besoins sont nos priorités. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin bi jami'i alihi wa ashabihi. Yéen mbokki pas-pas yi man seen mbokk Mouhamadunil Mansour bu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy maa leen di nuyu di leen ndokkeel bu baax itam ci weer wu tedd bi muy weer wi nga xam ni ci la ki tax yàlla bind lu mu bind gane àdduna mu yont yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yont yàlla Muhammad yàlla amal na ko ay siècle doog a bind sunu maam Aadam waaye comme boobu jamono calendrier amul montre amul ñi ci bind dañu wax rekk ni ab lim lañu joxe waaye joxewuñu nag nombre diggante boobu ak fi yàlla di binde sunu maam Aadam événement yu bare xew na fi te dara waralu ko lu muy waajal dikkuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu mel ni humanité bi mënuñu ko fay moom yont yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax service yi mu leen rendre bare na waaye biñ ci cité fii rekk mooy yàlla jox ko cër bu day ne mu am accès ci moom waaye mu xam ni dem tëdd ci suufu yàlla mu di ko ganale guddeeg bëccëg bàyyi fi njaboot gi fii ci kaw suuf ñuy sànku loolu am na lu ko gënal te mooy am ngërëmal yàlla am ngërëmu àdduna bi yépp macha allah waaye nag li muy tedd moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu dégg ci safaan benn mbindeefu yàlla mësu koo dégg moo tax am na ku ci bind sax wax ni l'homme le plus insulté du monde c'est Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam et pourtant malgré service yooyu mu rendre humanité bi yépp yàlla benn njukkër rek la demandé humanité bi yépp ñu delloo ko ci moom te mooy di julli ci moom waaw inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima te salaatu ala nabi jafewul waaye am na ñoo xam ni rëy nañu di génn ci seen làmmiñ baat boo xam ni dañ koy jëmale ci jëmm ju tedd comme yont yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ren nag dafa tombewaat ak ay jafe-jafe démb dama ci dégg benn déclaration ñu wax ni dañ koy ajaat ren ndax jàngoro ji comme jàngoro ji kenn xamul kañ lay jeex ndax yàlla moo ko indi te jikko yu suufe moo tax yàlla indi mbas mi li gën mooy ñu seet ba xam jàngoro ji jar na ñu tëj lu day ne màggal guddi yont yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te it am na ñu wax ni ci tariqa bi lañu aju mais ñoom dañoo wax ni dañuy gàmm kon nag suñu demee ba ni Tiwaawan moom duñu ko def kooku tëralin la bu nga xam ni am na ñu ci ànd mais am na ñu ci àndul léegi nag li nga xam ne nii moom laa ciy digal ñi nga xam ne nii ñoom laa bokkal ëtt
moo di ni yonent bi bis bu ne nit ñi màggal ko ndax salaatul fatih bis bu ne ñun ñu jàng ko te loolu doy na sëkk ci màggal yonent bi waaw Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy radiallahu anhu moo ci def lu kenn deful ndax salla alayhi llahu kulla daqiqatin wa ala al ula sallaw alayhi wa qaamu loolu la wax nee na minute bu nekk yàlla na yàlla julli ci yonent yàlla Muhammad minute bu nekk la wax waaw kon nag xam nga ni yonent bi bis bu nekk ñu ngi koy màggal bi tolloog weer wi nag sunu maam Cheikh Al Hadj Malick moo ko fi indi woon ay événement yu ëpp mbas mi fuuf daan na fi ñëw te terewul dañ ko daan taxaw rek ñoom dañ daan sukkandiku ci seen cër ak ci seen pas-pas ci yàlla di ko doxal léegi nag li nga xam ni moo am ba am mooy man damay ñaan rek ñu xam ni que Serigne Babacar Sy radiyallahu taala anhu ba mu fi jógee ci loxo njabootam la nekkoon Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy ak Seyid Abdoul Aziz Al Amin radiyallahu taala anhuma bi mu fi jógee itam ñun ñi ñu fi bàyyi di ay magu taalibe itam li ñu fas yéene mooy emboîter le pas fexe ba kër gi nekk sanctuaire boo xam ne ni képp koo xam ni jaaxle dikkal na la boo fi fanaane sa jaaxle jeex fexe ba daara ji comme mooy faar bi nga xam ne nii képp ku niitu ci wàllu xam-xam ci njaboot gi foofa nga ko tàmbalee fooy dem nga doog faa dem rayonnement boobu bañ a dakk bu ñetteel bi mooy jumaa yi Serigne Babacar Sy comme moo symbolisé ñun suñu lutte ñu fas yéene rôle boobu di fi nekk ilaa yawmil qiyaamati ci ngoon léegi nag dafa am lu am mooy gis nga kër sëñ Babacar ci boppam ci sama loxo la nekk tey waaw te insha allahu taala fas naa yéene lépp loo xam ni ci taxawaay bu ko mag ñi fekke woon duñu ko nangu man duma ko nangu lépp loo xam ne nii mag ñi fi jóge bu ñu ko fekke woon daañu ca jàpp ba mu jëm kaw danaa ci jàpp nag ba mu jëm kaw aw yiw nag kenn du ko yàkkamti waaw danga koy tëral ba mu mat li mu doon boo koy génne nga doog koo génn Sénégal nag jikko yi dafa suufe ba pare une communication subjective moo fi am kenn waxalatul yàlla kenn waxalatul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ne sa intérêt bopp rek ngay seet te comme loolu du wàññi diine ji dara du wàññi tariqa bi dara du wàññi xaqiqa bi dara ña koy def lu cay bàyyi ko ci safaan ci seen bopp lay yam kon ñi nga xam ne nii ñun la fi mag ñi bàyyi nañu fexe ba taxaw ci diine bi taxawaay bu mat sëkk taxaw ci tariqa bi taxawaay bu mat sëkk taxaw ci xaqiqa bi taxawaay bu mat sëkk taxaw ci njaboot gi ba duñu ñee kenn te insha allahu taala yi koy def yépp mu ngi ci suñu loxo ñu ngi ñaan yàlla nag lépp loo xam ne nii mag ñi jaraloon na leen ba nu jaay seen bakkan ñun yàlla jox nu kàttan ak pas-pas ak leer gu nu jaaye sunu bakkan pour loolu bél àdduna nag ñàkk fayda weesuwul ngay topp ci ginnaaw koo xam ni gënu laa ragal yàlla dégg nga ëpp la pas-pas gënu la jikko jàppewu la nawle loo am mu bëgg nga jox ko toog te bu dëgg jotee doo sañ a taxaw ni ko lii bu ko def loolu esclavage pur et dur la waaw am na ñoo xam ni nag seen pas-pas mayu leen ñu nangu ko macha allah kon nag li am ba am mooy dama jotanteeg mbokk ma la ca Tiwaawan mu wax ma ni ma dañu bëgg def bourde bi muy benn ma wan ko ni ko loolu man dama ciy opposé farouchement te su ma yàlla dogaloon tey ma nekk Sénégal
du am mais léegi comme déclaré nañ ko ba wax nañ ko ba nee nañu tëral nañ ko man dama ciy opposé ngir ñaar bu jëkk bi mooy mag ñi bi ñu dee tund ñaari burdu moo fi daan am tey tamit boo ko seetee ba ci biir li ngay xam mooy ni jumaay Serigne Babacar moom la ñu bëggul mu jouer rôle bi mu war a jouer te loolu ku ko mën ci àdduna bi amul kon nag ñu ngi ñaan yàlla di ñaan njaboot gi ñu may nu rekk jumaa ji ci boppam ñun ñu géreel ko sunu bopp parce que sunu waajur yi ñoo ko dayoo woon muy Serigne Cheikh ak Serigne Abdoul Aziz radiallahu taala anhuma waaw dépendrul ci baneen autorité budul autorité njaboot yi nu fi bàyyi ñoom ñaar waaw jumaay Cheikhul Khalifa radiallahu anhu fële mu tëdd dépendrul ci benn autorité budul njaboot yi nga xam ne nii ñi ko fexe woon ba mu am ñoom la jumaa ji dépendre seen autorité loolu dama koy déclarer haut et fort te bu ma ñëwee danaa ko matérialiser incha allahu ci kàttanu yàlla kon nag li nga xam ni moo am ba am burdu bi bu ñu ko defee ñaari itam benn itam man d'accorduma ci li nga xam ni moom laa ànd daal mooy ñun ci zaawiya sëñ Babacar nañu def suñu burdu ñaneen dem faneen fu leen neex def seen burdu bopp parce que itam aw yiw mu tasaaroo moo gën ñu di ko boole ci benn barab waaw fa tabarakallahu ñu ngi ñaan yàlla nag yàlla dolli nu liimaan yàlla boole ñu ci ñi nga xam ni ëllëg ki sibir bu ñu taxawee dinañu mën a làqu ci seen gannaaw kilifa te yaakaar nañ ko bu baax a baax incha allahu taala yal na yàlla may nu ñu fekke gàmm yu bare bari te yàlla itam di ko gën di rafetal te yàlla bàyyi nu ci sunu ginnaaw kilifa yi nga xam ni tey jii li leen yàlla defal ñun ñi leen yaakaar ñëpp mën nañu ko damoo parce que amul benn nit kuy woote ni tur yàllaa ngi ci yow wala ngay woote ni wilaayaa ngi ci woote ci mu ngi ci yow bu leen mën a duut baaraam ci benn anam du ci cadre xam-xam du ci cadre baatin du ci cadre jikko du ci cadre yamale seen bopp ak njaboot yi du ci cadre taxawe njabootu diine jeeg tariqa bi du ci cadre dundal xaqiqa bi waaw am na nag ñuy wax sax naan kër gi daayire yi ñoo ko yor mais kër gi xaqiqa moo ko yor waaw kër gi daayire yi yoru ko parce que daayire yi bërki démb rek la woon kër gi xaqiqa bi mooy li nga xam ne ni moo ko yor ku mu yitteel daa ko xam ku mu yitteelul nag kooku sa affaire bopp la ñu ngi ñaan yàlla yal na nu yàlla tëbb ci leeru mag ñi yal na nu yàlla defal mujj gu rafet yal na nu yàlla defal tawfiq defal nu sutura laneen lu mu mën a doon lu dul yii ma fi tudd léegi intéressé wun te mooy kër gi nekk gi mu nekk sanctuaire daara ji nekk bi mu nekk phare jumaa ji nekk bi mu symboliser sunu lutte ñun ci sunu wàll bopp te loolu yépp ci sama loxo la ko yàlla teg te bu ma ñëwee dinaa ko matérialiser ci kàttanu yàlla maa ngi leen di ñaanal gàmmu jàmm di leen ñaanal yàlla tëbbnu ci leeru yont yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla may nu ñu jariñoo barke mag ñi fa tabarakallahu jazakumullahu anna xayran wasalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh